أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen mbokk yi te di leen baalu àq di leen baal àq di ñaan saa borom boole ñu baal mbokk yi ñoo ngi ànd ak yéen ci Akasaati fi BM Daaru Salaam wana dëkk Cheikh Sidna Alioune Seck moom mi nga xam ne moom la Serigne Touba waxoon ne ko waliyu sëkk Saloum moom Sidna Alioune Seck fas yéene nañu ànd ak yéen nag ci kër njabootam yi nga xam ne ñoo ngi ci biir Touba gi lu ci mel ni kër Serigne Yunusa Seck kër Cheikh Alhaaji Yaasin Seck kër Serigne Bassirou Seck kër Serigne Abdoulaye Ñoxote moom baram Bamba Moussa incha allahu rabbi mbokk yi danañu ànd ak yéen ci yeneen i barab lu ci mel ni ci biir jumaa ji ba ci daaray kaamil ci kër kilifa yi ci kër Cheikh yeegi yëpp rek du ñu bàyyi fenn incha allahu rabbi ñoo ngi leen di woo ngeen bàyyi xel. tey nag le 12 août di mardi fii ñoo ngi fii ci jumaa ji incha allahu rabbi di ko ànd ak yéen ci lépp rek bu soobee yàlla Serigne Touba nag moom. bi mu woote di safar damut ba ñëw soog a woote waaye bi mu dem mu leer na ko ne ci ay nattu la jëm ci la woote na kaa leen sant la ma yàlla sant yàlla gi nag lim ci wax mooy ginnaaw bi nga jàngee say ñetti kaamil jàng xasida tey jaamu yàlla ni mu waree ak bernde li ko commencé ci ginaar ba ci gëlam bul xeeb dara ak bépp bernde boo xam ne rek doomu aadama mënees na koo jëfandikoo tamit lu lew di lu dagan rek ñoo ci la bokk bàyyiwuñu dara daal incha allah mbokk yi incha allahu rabbi dinañu ànd ak yéen ci barab yi yëpp rek duñu bàyyi dara ci Akasaati fi BM di ko ànd ak sama caméraman bi nga xam ne mooy Baye Salihu Mbaye moom di kenn ci liggéey bi nga xamante ni daanaka mën naa ne lu fi rafet rek moom la lu fi seet moom la incha allah bu ko defee dinañu ànd ak yéen ak ki ñu wax Serigne Dial Khadim Seck waaw ak Serigne Moudou Habibou Seck ñoom nag njabootu Cheikh Sidna Alioune Seck lañ di borom xam-xam yoo xam ne incha allahu rabbi bu ñu fa demee da ngeen kontaan lool ndaxte borom xam-xam lañu incha allahu rabbi dinañu ànd ak yéen ci lépp rek ba ci njàng mi nga xam ne dinañu am ci biir dëkk bi fii lu ci mel ni kër Serigne Mbacke yu fay danañ fa yegg incha allahu rabbi ànd ak yéen ci lépp lu ci mel ni ci barab yi nga xam ne mooy barabu lu ci mel ni barabu Cheikh Mouhamadou Moustapha moom Serigne Touba barabu Serigne Fallou Serigne Abdou Lahad ba Serigne Bara ba ci fépp foo xam ne mi ngi ci biir Touba rek incha allahu rabbi fas yéene nañoo ànd ak yéen ci loolu kon mbokk yi dañ leen di jox dig daje ba ci yooyu yëpp incha allah bu neen fàtte ne nag abonné ak like tey partagé ci lépp rek incha allahu rabbi mbokk yi jërë ngeen jëf. ak asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñoo ngi fii ci jumaa ji ànd ak yéen ci raa gi nga xam ne dañuy dem di siyaare ci barab yi xam naa dañ ci laaj ay quelques membres rek incha allahu rabbi mbokk mi noo ngi lay ziar. delloo ziar bu wër. foo jógee. Bambey sori na de. sori na trop. du doon yitte ji ak coono ji ak raa gi nga xam ne barab yi xaw na sori lool de. waaw xaw naa sori trop waaye sëñ bi jar na ko nag. waaw sëriñ bi jar na ko. waaw kon coono yoon beeg yëpp daal. noo ñu ci mën a kii. lépp daal sëñ bee ko waral. wax lépp sëñ bee ko waral. saa yi kon nee na lépp sëñ bee ko waral. jërëjëf mbokk mi noo ngi lay ziar jëwrin. yal na yàlla nangu ziar bi. foo bàyyi ko. man maa ngi bàyyi ko ba Kokki. Kokki dëkku alxuraan. waaw dëkku alxuraan bi waaw. ndeysaan macha allah. mbokk mi yitte ji ak coono yi ak barab bi na mu soree nga xamante ni yéeme na daal. li ko waral mooy Serigne Touba moo woote. te bisam bi mu woote nii def na ñëw leen ngeen sant la ma sama bis bi. rawatina ñun mbokki taalibe bi ñëw di sant Serigne bi. ak bëgg si sàkku si lu baax. ak di ko jëf si. Ahmadou jaral nañu lu ne. jaral nañu lu ne. barke Mame Sera Fall. waaw góore gar ko waaw yal na yàlla nungu ñaan yëpp. waaw kay jaajëf waay mbokk mi. police yi jafe-jafe yi rek mais dañoo dem ba fa la jëli ko foofu noonu pour mën a permettre pour mën a yombalal liggéey bi daal te loolu am nañ ci mbégte bu baax a baax nag te su ma sañoon maa ngi lancé message samay mbokk su ma sañoon gars yi dem fa la jëli rang bi bañ a nekk fii di dag rang yi indi ay buuxante fii quoi waaw. kon daal gisee mooy ñi nga xam ne nekkuñ ci rang gi daal dañuy jëfeel mbir mi daal. waaw loolu moom gaw ma ne di nga jëfe mbir mi moom. nit moom dala bu la indee moom da ngay fexe am li tax nga ñëw fii moom. waaw kontaan naa ci trop nag. waaw kay jaajëf. waaw kay jërëjëf. ñu ngi delloo ziar wër. mbokk mi yitte ji ak màggal gi foo bàyyi ko. maa ngi bàyyi ko Tëngéej. Tëngéej waaw. Tëngéej Dakar wala. waaw Dakar waaw. ndeysaan mbokk mi yitte ji ak yoonu xat weeg ak ngëm-ngëm bi pas-pas beeg yëpp di wuy ci sëriñ bi ci cant gi wax nañ ko santal yàlla. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax si loole parce que maanaam bisu sant yàlla ñu bëri ñu ngi naan bisu sant ku tedd ki waaye daa woote ngir ñu santale ko yàlla. waaw ngir ñu santale ko yàlla ci wàllum jàll buñ dee mën nañ ci jàng alxuraan wala ay salaatu ala nabi wala lépp lu baax si loo xam ne dañ koy def rek waaw mu ngi noonu ñun maam daaw la gënoon métti 2019 la gënoon métti ñu ne
boo ñëwee da ngay am corona soo ñëwee da ngay dee kon ren bu ñu fi déggee ndox lu ñu mën di dégg dañuy ñëw nga xam ne ñun moom sëñ Touba rek moo ñu jaral waaw te tamit jaral la ko maam Cheikh Ibrahima Fall bu du woon moom duñu xam Bamba réer jaami ñi bi war na sëñ Touba mbokk mi jërëjëf ñoo ngi lay ziar bu baax macha allah ñoo ngi lay ziar bu baax ñoo ngi delloo ziar bu baax ci dëkk bi la wala da ngaa bàyyi ko ci yeneen gox waaw ñoo ngi bàyyi ko Dakar ndeysaan macha allah sëriñ bi yitte ji ak wuyu ci sëriñ bi ci li mu wax ne nañ ko santalu yàlla suñu borom bi wa taala loolu ci leer la waaw moom de suñu borom li mu wax rek la in shakartum la azidannakum bu ñu santee rek mu dolli ñu te seytaane dafa dox suñu diggante ak sant nag niru jaamu yàlla gu yomb ci gisin te jafe lool tax walakin akshara naas la yashkurun suñu borom da koy falal di wax sëñ Tuubaa woo ñu si te buñ ci woowee nit képp koo xam ne sama mbég sa mbéga kon yaakaar naa kenn génnu ci ku ci génn rek yaa ci génne sa bopp waaye sëñ Tuubaa moom bàyyiwul kenn waxtu bi bis bi bu ñëwee da ko dalee ca ganaar ba ci gileem kon cant gi loolu la cant gi moom mooy ñu fexe ba la ko dalee ca ganaar ba ca gileem nga mu tàbbi ca ku ko amul lu mu ko waxee rek nga dem fekk fu xéewal nekk nga xéewlu ci bu baax a baax bu loolu jàllee nag ñu soog a dundal roox yi waaye ñu fàttali murid yi nii cant gi li si jiitu mooy ganaar ba gileem ba noppi ndax loolu la sëñ bi wax sëñ bi wax nañ jàng naase ba baaxara de loolu muy baax joxe ñam kenn ku ne xam na yool bi am ci diine l'islam kon loolu rek la ñuy sant ñaan ñëpp ñëw ci jàmm dellu ci jàmm ci ndaje ngërëmal Serigne Touba Khadim Rasoul. xam naa damay tub ci temps bi ma xamante ni maa ngi koy jël ci yow waaye yoon wi daa mel ni xat na dal de. waaw yoon wi de kanam la jëm. ndaxte Serigne Touba li mu wax rek Serigne Touba li mu wax rek kenn du des. yaa la bari yaa la baari wujuli bëri saxaay ndax moom za nafin bi laa dara di ñëppay ñëw ndax moom ni mu ko waxee njariñ la loo xam ne amul genn lor te ñëppay ñëw te doomu aadama njariñ la bëgg te Serigne Touba njariñ yi képp la kon ñëppay ñëw. ñoo ngi lay jaajëfal bu baax di tub ci temps bi ñuy jël jërëjëf macha allah. wallaahi mbokk yi ñoo ngi leen di ziar bu baax ñoo ngi fii ci Touba ànd ak yéen ak Assaty fi mu Daaru Salaam Wanaar xam naa ne dañ koy tënk rek kenn ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo yor daayira Xidmatul Xadim bi ci liggéey ci jumaa ji mbokk mi ñoo ngi lay ziar bu baax. ñu ngi ziar jëwriñ bu baax. mbokk yi liggéey bi ngeen di def ci jumaa ji liggéey bu am solo bi nga xamante moom ngeen def ci jumaa ji ak nit ñi ni ñu bëree ak nan ngeen def ba mën a contrôler nit ñi pour ñu siyaar bu mucc ayib daal la ñu bëggoon nga rafal ñu ci ab leeral. waaw ñu ngi sant bu baax di baalu ak ñëpp tey baal ñëpp ak tey xam ne ñun ñëpp ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ taalibe Sëñ Tuubaa bu ñëwee ci barabu Sëñ Tuubaa ñoom yar ak teggin lañu fi indi kon dañu leen orienté tuuti rek ba leen orienté tuuti rek dinañ neex a waxal te ñoom neex nañoo waxal ba loolu leen wax rek dañ koy def macha allah waaw loolu daal am na ci solo lool te gis nañ ko te ñu ngi koy gën a dagaanaat ñu gën a ànd ak yar ak ay teggin te xam ne Sëñ Tuubaa moo ñu fi indi te Sëñ Tuubaa moo tax ñuy jógee fu nekk di ñëw kon nañu xam ne li ñu fi gën a indi ak lu ñu gën a amal importance loolu la ñu war a gën a jublu muy yar ak teggin waaw loolu daal la ñu amoon lu ñu ci wax mais nit ñi moom macha allah ñu ngi ñëw macha allah te ñu ngi wax ak ñoom normal wax dëgg yàlla macha allah leer na naa ñu waaye xam naa dañoo bëggoon beneen question boo xam ne wooteeb sëñ bi maanaam wooteeb sëñ bi leeral gi pour nit ñi ban koo jaawale ak loo xam ne bokkul li sëñ bi woote daal waaw sëñ moom maam sant yàlla la woote ci bésam bii kon yaakaar naa kuy sant yàlla da nga war a ànd ak yar ak teggin te kuy sant yàlla da nga war a xam li ngay def lu mu te dañu war a xam ku ñu góor ak ki ñu àndal kan la muy Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa yaakaar naa woowul kenn ci leneen lu yar ak ay teggin kon nañu jiital yar ak teggin te xam ne bés bi lu ci waaye def rek dañ la koy fay boo ci wanee yar ak teggin moom lañ lay fay boo ci defee sa alal moom lañ lay fay boo fi indee leneen nag loo gis rek xam ne sëñ bi wootewul loolu waaw loolu daal la ñu am kàddu ñu yëkkati wér na daayira bi moom liggéey bi ci màggal gi rek la yem wala day continuer après waaw daara bi moom liggéeyam du yem ci màggal gi rek yaakaar naa boo ñëwee chaque ajuma di nga leen fekk fii ñu nekk ci barab bi di liggéey waaw liggéey bu mucc ayib parce que ñoom ñooy suñu jëwriñ ci liggéey bi dëgg yàlla macha allah mbokk mi kon dañ lay jaajëfal rek ci temps bi nga xam ne ñu ngi ko jël ci yow ak liggéey bi nga war a liggéey di jaajëfal mboolem daayira bi yëpp rek di ñaan saa borom taxaw leen ñi gën a man kattan géeg lépp rek ba lépp loo xam ne moom la ñu liggéeyal sëriñ bi rek saa borom dafa leen ci lu koy seenu njort xam naa dañ lay laaj tàggatoo bi waaw gën a sant rek sant mbokk taalibe bu baax di leen gërëm ak di sant Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall bu baax a baax a baax ci wax ñu gën a takkaat suñu pas-pas te dëgëral ko bu baax làkk ko fo sori waaw foofu daal la ñu war a toll jamono ji takk suñu pas-pas bu baax loolu daal la ñuy tàggatoo macha allah ci dëkk bi la féete wala ci yeneen barab bi la fépp fu ñu mën a nekk ay murit nañ takk suñu pas-pas bu mu dëgër macha allah parce que looloo ñu ñor ñun Sëriñ Tuubaa rek lañ am yaakaar nu keneen ku Sëriñ Tuubaa léegi nag ki nga yaakaar da nga xam ne moom rek la ñor da ngay takk sa passeport sa diggante ak moom ba dara du ko mën a fecc
macha allah jërëjëf waay jërëjëf ñoo ngi lay ziar bu baax ñoo ngi ànd yéen ak Asa TV mu fii ci Touba Mbacké ak Asa TV mu Daaru Salaam wanaar dëkk Cheikh Sidina Aliou Seck moom mi nga xam ne moom la Serigne Touba waxoon ne ko wali yu sëkk Saloum bu dutoon man di yow jërë ngeen jëf mbokk yi ñoo ngi leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi mbokk mi ñoo ngi leen di ziar bu baax tey nag ñoo ngi taxaw ak sunu yaay booy yi nga xam ne dañoo màggal si woon yaay booy ñoo ngi lay ziar ñoo ngi doolu ziar bu baax a baax a baax fan nga bàyyi ko maa ngi bàyyi ko Tëngéej Dakar Dakar mbokk ñoo ngi lay laaj màggal geeg yitte jeeg ak yoon wi métti gi mu métti waaw yoon wi moom métti na trop waaye sëñ Fallou rek moo ñu ko waral ak sëñ Touba wallaay màggal si rek bis bi rek moo ñu waral loolu yëpp waaw luñ si jànkoonteel rek duñ ko yëg ziar bi xaw na bànneex lañ si nekk ndeysaan ziar bi xaw naa métti de déedéet ziar bi moom taxu kaa métti loolu nag taxu kaa métti déedéet fu ñu dugg dañuy ziar fu ñu dugg dañuy ziar ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di jégalu ci temps bi jërëjëf waay màggal gi parce que màggal gi neex na sëñ bee ko jar man sant naa sëñ Bamba bu baax sant Serigne Saliou mi yegg sama ginnaaw jërëjëf ak Asa TV la ak Asa TV merci beaucoup baax na jërëjëf soxna si jërëjëf noo ngi lay ziar soxna si maa ngi delloo ziar foo bàyyi ko Taïba Mbaye Taïba Mbaye sori na de xanaa tax ko sore noonu de soriwul loolu ziar bi xaw naa métti de xanaa borom bis bi moo ko jar moo tax borom bis moo ko jar yoon bi tamit xanaa xat géeg yooyu noonu waaw xam na tuuti rek ñoo ngi tuub bu baax a baax ci temps bi ñu jël ñoo ngi lay ziar bu baax jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñoo ngi leen di ziar bu baax te di leen nuyu di leen ñaanal jàmm di leen joxaat dig daje tey jii nag ñoo ngi woon fii ci jumaa ji ak Asa TV mu Daaru Salaam wanaar tey jii nag incha allah ñu ngi war a dem kër sëñ Mbacke Faye fa la ñu war a dem ak ki ñu wax Serigne Dial Khadim Bamba Mousso di seet si Ablaye Ñoxate ak Serigne Modou Habib Seck Parxa incha allah rabbi suba it danañu ànd ak yéen ci kër kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa yi cekken gi ku ci mel ni kër Serigne Yunusa Seck ak kër Cheikh Alaaji Yaasin Seck kër Serigne Bassirou Seck ak kër Serigne Abdoulahi Ñoxate moom borom Bamba Mousso mbokk yi ñoo ngi leen di jox dig daje incha allah rabbi ba ëllëg ak jàmm jërë ngeen jëf